xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ak Thierno Alassane Sall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit ak waa parti bii di APR di ak parti politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. am nañ ay gis-gis yu waroo ñeel lu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote akub dialogue national le 28 mai 2025 bi ñu jëm. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Madiambal Diagne ne politique de la chaise vide maanaam ñu oola ngir nga daal di àddu daal di waxtaan ci akub mbir ci ëttu politique nga daal di bañ ne loolee musta nekk solution te ne li ni mel moom moo sababoon ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon bépp dialogue daa demoon daal di koy teewee mais li ni mel moom moo sabab tamit lu kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote akub dialogue national moom day dem daal di ciy bokk ndax ne du amal politique de la chaise vide waaye tamit ba tey si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Thierno Alassane Sall ne moom du dem daal di teewee dialogue bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne dialogue boobee balaa ñu koy sax daal di tàmbale waa parti bii di Pastef di parti au pouvoir daal dinañuy bind seeni propre conclusion te ne képp ku fa dem di àddu da ngay dem àddu noonu rek pour la forme waaye ne conclusion yooyu nga xam ne moom lañ amal au préalable moom la waa parti bii di Pastef di fësal buñ paree ci dialogue bi ndax ne réunir luñ conditions yi nga xam ne dina daal di permettre bépp participant sa xalaat ñu daal di koy prendre en considération ne moom demul tey demul suba ci dialogue national bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy oote ci réewu Sénégal waaye tamit ginnaaw kii di Thierno Alassane Sall waa parti bii di APR ñoom itamit daal dinañuy xamal Sénégalais yi que ne ci dialogue national bi nga xam ne waa parti bii di Pastef daal dinañ koy oote ñoom duñ ci bokk tey duñ ci bokk suba ndax ñoom ne waa parti bii di Pastef ci seen tànk leader bii di président Macky Sall lañ daal di nekk waaye yemuñ ci li ni mel dañoo daal di nekk di topp képp ki nga xam ne dafa daal di bokk ci famille président Macky Sall ay doomam ay gorom ak képp ki nga xam ne sax akub militaire nga te nga bokkoon ci régime président Macky Sall te ñoom ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy 5 ministres yi nga xam ne ñoo ngi leen di oo ci haute cour de justice convocation yu dul jeex yi ñuy jébbal ay doomu président Macky Sall te ñoom ne li ni mel du leen lu akub single bi nga xam ne régime bu bees bi ñoo koy amal jëmale ko waa parti bii di APR ñoom ne li ni mel nag moom moo sabab luñ daal di mën a daal di teewee akub dialogue national bi nga xam ne ñu koy initier ci luñ nekk moom mooy jéem leen a éliminer ñoom ne li ni mel moom moo sabab dialogue national bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy oote ci réewu Sénégal le 28 mai 2025 bi ñu jëm ñoom duñ ci bokk tey waaye tamit duñ ci bokk suba. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.